ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. te maa tëj ba suba nag mi ngi lëndëm kenn nekk doxatul kenn doxut xoolal kii moom nday gi du ko toppatoo timis ak njolloor yëpp ci mbedd ma lay nekk. noo def. sa yaay jëlewul woon fii sa yaay jële fi la woon jëlin bu ñaaw. man waxuma loolu sax damaa ñëw fii pour pause ndax kii bi xanaa. kuy pause. looy pause. xanaa xeef. xeef ci yéen bët nga koy def ya. ci la samay bët waa. loo xewle. damay anif suba. anif. léegi da ngaa bëgg a pause. waaw xeef ak lan. tànk ak loxo. waaw. an sa yaay. mi ngi fi. yëg na la. déedéet yëgu. xam nga loo bëgg nga xam ko man duma sa moroom. duma sa moroom moom nday tax duma sa moroom moom baay soo bëggee koo këll-këlee nga dem ba ca sa moroom yi nga këll-këlee leen judduwoo doo ni nga naan anif toj na réew mi bu fi ñëw si naa ma tonton Ndiaye pause tonton Ndiaye xoolal bu ma yëngal xam nga sa bopp yow réew mën na jëgg ni mel ni liñ fi teg daw dama sa yoon waay yow ko yow pare ko maa bëgg nga dimbali ma dégg sa kanam gi ne xoolu fajar nii est-ce que yaa ngi may digg yow wëñee sax si sa place bi yow di am lu may wax sax man damaa ñàkk fayda di nga xamante ni sa place bi ay fëgg jaay yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon nga nekk fii di wax place bi mooy xew léegi place bi xale jigéen moom la ñuy war xale yi wow nañ ba dee mu ne laa takk si yow sa sikkee baa ngi tubat da mi ngi wat xoolal mi ngi wat yoo nag nga xam kenn xamul lu ngeen róol kenn xamul lu ngeen róol nga nekk fii di wax dew ma da may dóor dew ma dama sa yoon dew ma fi nga léegi dinaa saat xale jigéen yi nag nga nekk fii di wax ñàkk fay dama bëgg a dee yaay ma ko yónni ndey ma ko wax moo ne ko boo demee waxal loolu ay man waxi mag sax safuma la waxuma waxi gone nee nga da ngay andi cité bi ne fii man de si fii laa xam waaye forcé ween lañuy forcé ween père xale tiital nga ma de yow yóbbu nga sama tur bi wax yow noo déguisé woon ni père dama nuyu ba pare balaa ngay wax ça va yaa ngi jàmm maa ngi sant yaa ngi am taw fee koo soxla woon nag waaw man yow nag laa soxla woon mais dafa amoon li ma la bëggoon wax quoi toogal tekki sa verre yi mi ngi lëndëm heure bi bëgg tey bu zombre bi wàccee zombre bi da nga tekki sa verre yi si gën xool ma xam nga ne xàmmee naa xam nga ko wala xamoo foo ma xam ne man ngay teg dit dama envoyé message dama rappelé ni ma 50 000 la te yàlla omal nga ñëw ba samay loxo man kenn ma sàcc waaw mais père man dama am sama benn problème bu ma la war a expliquer nga may expliquer yeneen quoi loolu déglu ma wax la pare yow man sax man fi ma xamee moom nga njëkk a jaaxal man
déglu ma wax la pare père fan yëpp dama woon problème mu nekk quoi te fan yëpp yow xam nga rek moo loolu jéem naa wër néeg nag ba sonn moo loolu amatuma fu ma tëdd nag amatuma fu ma fanaan léegi nag ma bëggoon nga jox ma sa place gi ma tëdd fi. dëgg la ma jox la sama place bi nga tëdd fi yow xam nga ne fii ngay mujj yow xam nga ne fii ngay mujj ana sa jabar ji. père kooku daf ma teg dil père ma teg dil. daa teg dil. wallaahi ndeysaan nga mujjee ci mbedd mi mujjee bëgg fanaan ci kante bi nga ñëwoon sàcc fa nga bëgg a ñëwaat fanaan rafet na yàlla day atte léegi xaaratu bañ dem yomal xiyaam fii la ñu attee lu waay def na nga ko xam jëf jee ñaaw yàlla fay la ko sa morom yëpp tàngaay bi bu ñu xëyee def débat d'heure yow ngay xëy def ay pile xanaa wasin bi sax solatuñu pile. waaw père. déglu rek sa seen gi nga rangoo ni xaj pour lan la. père jum day am damaa jum moo sàcc nga sans place bi nag bu fekkee moom nga tëg bët ba yóbboo nga xam ne dama koy kannaare doo fi fanaan yow oma ci yow yërmande bëgguma la ni njëkk tey na mëgg tey nga am sa problème ñëw di ma ko wax jugal doo déglu ma expliqué la. dugal waaw mën nga bàyyi ma expliqué la. bëgguma sa explication jugal def seen yow topp xale bu jigéen bi doo xaar ma wax. waxoo bu jigéen yow xale bu jigéen bi lan la bëgg yow xam nga ne xale bu jigéen bi du la bëgg lan lay bëgg ci yow lan la moo nekk ci yow lu xale bu jigéen bi du bëgg lan du yére du daal du kanam gu rafet du taar. Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23 Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. wallaay dafa sama kàddu bi moom ngeen. waaw père bii inf ma la indil baax na bu ma joxati benn inf bu ma joxati dara engagé doy na. lan la désolé li Wally Seck naan désolé yaa ngi may déranger désolé. c'est que yow nag amoo engagé yow benn savoir vivre amoo xol waxoon naa la ko dama la koy waxal doo yëg engagé yow yóbbu nga ma salle musculation fay ko ma ñaari junni te 300 la ñuy fay xam naa lépp garaawul engagé du junni teg nga ma ko lu ñu xalaat def ko lu bon def nga ma ko heure boo ñëwee ma gën laa bëgg di ko la sama biir xol bi nit yi seenam kantin nga dem fi ñu ko dem ci ñoom ma bàyyi la nga ñëwaat ma baal la indi nga fi say nit ñu sàcc ma bàyyi la dóor nañu fi ba ma bëgg a dee ndax yow ma bàyyi la léegi nag damaa mën a tudd ak sunu ànd ma la yow damaa bëgg bu dee sëy la nga may ma sama baat bu dee xaritoo la na fa yam loolu laa bëgg. moo la gën a moo ma gën a amul benn problème yow yaa père yaa gën a xam ni sama papa daan na wax ànd mag ak xale bu yàggee mag baa mën a muñ yoo xam nga ne man su ma defee genre yooyu damaa juum waaye man boo ma gëjee gis rek jàpp ne ci say mission laa nekkoon mais li ma def noonu damaa juum man maa dem ba ci biir xam ne booy jigéen nii di tey laa leen xam te yow démb laa la xam su ma demee di saafanteeg ñoom tey mën nañ ma fee war na ma ñuqu ma ne xaaral ma teel a reculer ba ci mbay boobu nga sax xanaa kay information ma la indil yaa ma arrêté rek information boo mënta indi bugguma yow lu ma taxul dugg sama nopp bii engagé man maa mëntu yëg si yow ay sentiment bëggatuma la. c'est que xam nga la mooy sa problème xam nga la mooy sa problème wërsëg day dox di daw di jëm ci yow nga koy daw wërsëg gii waaw jarul sax muy daw amul problème waaye du ma teye man ma ibbi sama gémmiñ gi wax ko man bu jëree dama ko fi bàyyi amul problème waxal aveuglement non dama xam ne tey waa koñ bi bu ñu wootee réunion te yëgoo ko waa koñ bi yëpp wootee réunion te yëgoo ko woo Thierno Aliou yëpp woote ko Thierno Aliou mi nga xam ne mooy dox ci wàllum li nga xam ne lépp mooy dox au ministère de la mairie lépp luy dox ci wàllum mairie bi Thierno Aliou woo koy dox moom lañ toog waxtaanal ñun ñëpp waa koñ bi mun nañu damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ànd manko def jàppale njaay fëgg jaay ñu ne mu ne waaw
parce que ba mu dëkkee ci koñ bi ba tey lu koy doxal rek lay def xale yaa ngi ni kenn ku ci nekk yaa ngi sol yére bu baax ndax jëmmam kon tey ay booyu jigéen yu jóge ci àll ba duñ fi ñëw tijji place ngeen bëgg ko jël teg ko ci kawam damaa bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale ko def ko chef de quartier bi ba pare képp ku bëggati yére ñëw jëndee ko ci place bi rax si dolli neen dañuy organiser mbeeraay Ndella Bool moo koy tëgg ànd ceeg Mbay Bongo te nee na jubóo nag Mbay Bongo man Mbay Bongo meen nag dama leen a baax nee na bàyyi na lépp lu mu Mbay Bongo mën naa ko moom bawuma dégguma de Mbay Bongo bawuma de yow journée bi effectivement bawuma maa ko baax maa ko baax journée bi xam nga lan la journée bi xam nga lan la si place bi la ñuy wane ni moo war a tijjeeku Max Décor ñëw na neen da lay deseenel gratuit 30 millions la laajoon may na la ko te jour bi muy deseene même jour ci la mbeeraay bi war a am suba ci kàttanu yàlla buñ jullee tàkkusaan ba pare koñ bi yëpp a ngi koy waajal xale yëpp dem nañ marché jënd jéere fa lañ ko enregistré waaw fa lañ enregistré fa lañ engagé pour ma gëm la dootu yomb de wàllum ambiance mën naa la koo waxati te doo ko gëm man mën naa laa fi ne lu nekk mu des wàllum ambiance xale yëpp a ngi pare xale yëpp nee na yow lañ bëgg a sargal te sa digg place bi fii lañ ko war a mën a defee doo préparé léegi nag nangoo guma de su ma xëyee ba gis mbeeraay bi waaw mën naa laa baal waaye nii damay bañ mu bett la rek te sa vett bi daa sonn dama bëgg nga changé ko sañ sa lu neex ci cosaan la dañ kon cosaan bi su mënoo sagalee bi pare moom laay sol waaye damaa xam ne imaginer mbeeraay fu mu amee waa kuñ bi yëpp teew say noonu ne jàkkaarloo ak yow Ndella di baat lu rëy Ndella Bool mooy ñëw Ndella Bool mooy ñëw ak xale mi ànd ak Mbay Bongo ànd ak xale mi taxaw ci kaw saisi yor bool bi waaw ak mën na bool ba mbeeraay ba heure lay am nga de mbeeraay bi nee nañ bi jullee tàkkusaan lay am mais surprise dañu ko bëgg a defal Thierno Aliou nag dafa am rêve damaa bëgg ak mu laa bëgg damaa bëgg de damay topp moo tax nag suba comme que noonu la demee su ma xëy suba boo yeewoo teelal ñëw léegi fukki junni teg ko sa loxo wàllu saisi ak baasi maa ko def ci bis man ama problème waaye mbaa duñ ne man maa la ko fen parce que surprise lañ waxoon nañ la koy defal 50 000 da nga naan yàq ci def yàq sa doole la yow dof nga rek doo léegi man damay nit père préparé suba c'est de commencer sarma sa mbeeraay bu doon yow nooy def gitara ba jax bu jara ba jax ba jax gitara uraga ba jax gitara uraga jax brad gitara ba jax jax mbat rek jër bu ma cat dama may laay la beneen kaamati na dèjà fii laa koy lang sa buntu kan bi ngeen gis may indi gën a loolu ci mag ñaar dërëm yéen nee naa la mën a yéen pëkk ak peel dee moo ñu tàkkali su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay la jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba